Ya Rabbi bil Mustafa. Bismillahirrahmanirrahim. Barke borom Tuba. Laylatul xadr di tekki guddig dogal bi. Laylatul xadr day tekki itam guddi gu màgg gi. Laylatul xadr di tekki itam guddi gu fees dell gi ak ay yiw. sunu borom subhaanahu wa taala barkeel guddi gi ba tax jaamu yàlla goo ci def mu gën jaamu yàlla junniy weer. mooy la alxuraan wax laylatul xadr xayrun min alfi shahrin. sunu waaja sëriñ Tuba Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul mel ci nu doy waar nu ci kenn melul woon ba bi muy tagg weeru koor sax nee na ko yaa chahra rabbin karimin fii ka jaadalana bi laylatil xadri zaatil fadli war raxat yow weeru buur bu màgg bi weeru buur bu tedd bi ci yow de lanu yàlla suñu borom indilee guddi gu màgg googe nga xam ne mooy laylatul xadr ba tax na inni uhibbuka xubba zaati zaatalabin min maliki fii ka isaadan bila awadi man de dama laa bëgg rek bëggu jëmm amul dara lu nekk ci yow lu tax ma bëgg la moom daal ni la yàlla bind rek noonu laa la bëgg Sëriñ Tuubaa sax ci di dundal guddi gi ba faf suñu borom def ay mbiram mu dëppoo guddi gi Sëriñ Tuubaa di ci sant boromam ni sunu borom day xéewale na ma yëkkatiku daraja gu doy waar def itam sama dund muy ay laylatul xadar mooy lam ni mun na alaya birtifaahi xadri wa kaw na umri kalayaalil xadri waxoon na itam makkin wa wasiyan wa muk si jaxal bi tawsiatin kalaylatil xadri axyaanan fa axyaana sunu borom na nga ma dëgëral te barkeel samay mbir yaatal ko ba mu mel ni laylatul xadar ci jamono topp ay jamono waaye sunu borom yamul ak moom foofu moom Ahmadu daa faf jël guddig laylatul xadar teg ko ci loxoom may ko ko mooy la Sëriñ Tuubaa wax ne laa yantaxi lii nax yun aw waxiidu lii laylatul xadri waaye naxaari xiidu mësul jublu dara lu yàlla gërëmul ba faf yàlla sunu borom jël laylatul xadar may ko ko lii laylatul xadri waaye naxaar yi xiidu suñ borom daa jël itam lii di ay bëccëgam def ko mu doon feet Sëriñ Tuubaa nee na samay bëccëg sax feet lañu kon kuréel xidmatul karim bu sëñ Abdul Karim Mbàkke mu sëñ Fàllu ñoo leen di ñaanal guddig laylatul xadr jàmm